dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. ku bëgg wërsëg wu yaatu lool te suñu borom gaawal ko lool te mu amal la njariñ lool defal lii may bëgg a wax. dama dégg sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadil suñu sëriñ gis ngeen ni li ma koy tudd bëri na ndax day sama référence man sëriñ Ahmadou Rafahi mooy sama référence ku ne nag am nga référence bu la neex waaye man mooy sama référence. sëriñ Ahmadou Rafahi dégg ngeen ne am na ko ñëwoon ci sëñ Fallou ñaan loo ko ci wërsëg mu ne ko da ngaa bëgg wuy toq wala nam ko waxee ci baati wolof xëy na am na lu ma ci fàtte maanaam wuy toq wala wune yuréet xëy na sens bi noonu la bu ma juumee ngeen jubbanti ko mu ne tekk am menn mag mu nekkoon ci wetam liñ naan mag mën naa ba ci dëkk sëñ Rafaane mag mu baax ma ne ko wax nga dëgg de Mbàkke mag mu baax mag mi ne ko nee ko wuy toq yu dijji te jege wuy toq yu dijji te jege léegi nag kon ma wax leen ko yow mi bëgg wërsëg wuy toq yu dijji te jege lool nga xam ne doo ñàkk benn yoon foo toll rek da ngay yor foo toll da ngay yor gis naa sànq ku commentaire ci TikTok bi ne kii sëriñ bu xeere la ma ne ko tabaarikallaahu yàlla na mbir yëpp xeere rek yàlla na yàlla sàmm leen yéen ñi may seetaan waaw jërë ngeen jëf. léegi nag kon bu fekkee da ngaa bëgg wërsëg wu yaatu te gaaw maanaam donte sa wërsëg daa tëju woon suñu borom yokk suñu borom tijji ko donte sa wërsëg daa néewoon damay bañ ngeen attardé wu ci ñi leen di gëmloo naan leen ay wërsëg wu yokku mënta nekk ak ay déedéet kay lan moo tax yónnente bi wax ci hadis bu leer ne sarax day yokku wërsëg yokku kay wax yokku amadi baatu yokku lu muy firi mooy lii fii la yemoon mu yokk ci lee yónnente moo wax ci hadis bu leer Buxaari yu ak Muslim ñépp solo ko mu ne sarax day yokk wërsëg sarax day yaatal wërsëg sarax day yokk aw fan sarax da lay musal ci deegu ñaaw deegu beddi te amaana suñ borom bindoon na ko sarax ñëw fànqal la ko sarax day guddal aw fan amaana nit ki waroon naa teel a faatu muy saraxe aw fanam gudd loolu yónnente bi wax na ko kon moytu leen ñi naan leen aw fan lu ko mën a yokk amul ak ay wërsëg lu ko mën a yokk amul déedéet ñooñu hadisa leen weddi yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen weddi lii ma wax nii demal laaj ko oustaz Makhtar Sarr mu jàngal la ko waaw wala nga dem laaj ko sëriñ Mamor Mbacke xam sa diine mu jàngal la ko sarax day yokk wërsëg sarax day guddal aw fan sarax day fekk ak dee loolu yónnente bee ñu ko jàngal kon ki naan la amul lu koy amul du dëgg waaw parce que dafa am nit ki toog nii di wax du ne ci aaya bii laa sukkandikoo du ne ci hadis laa sukkandikoo du ci dara moom daal day toog rek di wax xalaatam mais loolu existé wul da nga naan hadis nee na wala nga ne aaya nee na wala nga ne borom xam-xam sàngam nee na man nag dama ne leen hadis nee na yónnente bi nee na bàyyi leen ci xel. moo tax émission bii di ñëw sax dinaa ñëw ak yéen ci njariñul sarax dinaa leen ko jàngal waaw léegi nag kon ku bëgg sa wërsëg yokkute gaaw da ngay bind aaya bi 31 fois ban aaya fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukassibaani aaya bii rek la boo demee ci sóoratu rahmaan nee na fa xasar arrahmanu allama alqur'ana xalaqa linsaana allamahu lbayaana alsamsu walxamaru bi husbaanin wannajmu wassajaru yasjudaani wassamaa rafahaha wa wadaa almisaan alaa tatxaw fi lmisaani wa aqimu lwasna bilqisti wala tuxsiru misaana walarda wadaaha lilaanaam fiha faakihatun wa naqlu saatu lakmaam walhabbu sul asfi wa rayhaanu fa bi ayi alaai rabbikuma tukasibaani fa bi ayi alaai rabbikuma tukasibaani aaya boobu képp moom ngay bind 31 fois mu di fanweeri yoon ak benn waaw fanweeri yoon ak benn nga koy bind boo noppee nga def ko saafara def ci lem gi nag bu mu ëpp ndax da nga koy sangoo dafa am ñu xéer nag jël liitaru saafara def ci ñetti liitari lem
sangoo ko boo génnee weñ ñi topp la yow kay boo moytu sa wërsëgu weñ lay doon waaw moom wërsëgu weñ ngay am da ngay génn weñ ñi topp lay biiw parce que yaa yor seen wërsëg di lem lañ bëgg di sa yaa ko sangoo waaw buñ naan def ci lem lu yem moo tax ñuy wax maanaam loo xam ne def nga ko ca waaye boo sangoo pare kenn du ne la sangoo nga lem Amady dafa am ñu xéer waaye ñoo xam loo leen wax rek ndeysaan la ca gën a ëpp rek te yonente bi nee na ëppal baaxul ci dara mbir yu nekk la ca gën a yem rek waaw mooy li gën léegi nag boo noppee nga def ci tuuti lem gu yem nga sangoo ko benn yoon laa wax de benn yoon waxuma la ñaari yoon waxuma la ñetti yoon waxuma la juróom-ñaari yoon waxuma la fukki yoon ak ñett benn yoon nga koy sangoo doy na da nga ubbee ko ba jaaxal sa bopp benn yoon laa wax de te mbokk yi li ngay binda tuuti fa bi ay alaa'i rabbikuma tukasibaani 31 fois kese ginnaaw basmala hasbala basmala mooy a'uuzu billahi mina sheytaani rajim basmala mooy bismillahi rahmaani rahim nga teg ca salaatu ala nabi gu la neex bind fa bi ay alaa'i rabbikuma tukasibaani 31 fois tëje ko salaatu ala nabi baax na nga boole koog lem sangoo ko benn yoon sangu bi nag boo ko mënee sangoo ak matin mooy li gën ak suba bépp sangat bu jëm ci wàllu ubbeeku wërsëg nag dinaa leen jox ñaari fan yi ci gën a efficace mooy altine ak alxames lundi et jeudi moo ci gën a efficace ci wàllu wërsëg bu dee luñ ne la sangoo ko benn fan wala ñaari fan jëlal ñaari fan yooyu buñ la nee benn fan jël ci benn waaw bi ci gën a garaaw nag mooy jeudi waaw mbokk yi ma dikk ak yéen ci ndax ku leen jox bayre jox leen wërsëg jox leen luy ubbee xanaa di leen jox lu leen di musal ci cat ak bët Amady mën ngaa ubbi waale téléphone bi de ci 88 628 14 14 88 628 14 14 wala 33 849 16 40 incha allah léegi ku bëgg a mucc ci bët ak làmmiñ ku bëgg a mucc ci bët ak ku bëgg a mucc ci làmmiñ gis nga mbokk yi ku ñu bëgg a mucc ñaar yi ku ci mucc jàppal ni mucc nga ci lépp àddina ak alaaxira waaw làmmiñ ak bët li mu yàq ci kaw suuf si bu amutoon li yàqu dana néew lool rawatina làmmiñ te mbokk yi li gën a bon ci doomu aadama li gën a bon ci doomu aadama muy cat ñaar yi képp ñoo koy joxe muy làmmiñ ak bët ko xam leneen luy joxe cat na ma ko wax làmmiñ ak bët képp ci la cat di jóge bët bu aay wala làmmiñ bu aay bët boo xam ne lu mu xool mu yàqu wala làmmiñ boo xam ne lu mu tudd mu yàqu léegi nag bu fekkee da ngaa bëgg a mucc ci bët ak làmmiñ da ngay bind basmala wax naa léegi basmala mooy lan mooy bismillahi rahmaani rahim loolu mooy basmala bismillahir rahmaanir rahimi loolu mooy basmala nga bind ko 130 fois maanaam téeméeri yoon ak fanweeri yoon 130 fois ngay bind basmala 130 fois ngay bind basmala boo bindee basmala 130 fois nga teg ci aaya bi 120 fois maanaam da ngay bind basmala bismillahi rahmaani rahim 130 fois nga teg ci aaya wa in yakaadu alladina kafaru la yaslixuunaka bi abseerihim lamma samihu dikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa dikrun lil alamin nga bind ko 120 fois maanaam téeméeri yoon ak ñaar fukki yoon boo noppee nga sangoo ko 3 jours yu toftaloo ñetti fan yu toftaloo loolu dalay musal ci wàllu cat léegi nag ndax danga ciy def dara wala doo ci def dara loola moom sama gis-gisu bopp laa la ciy jox loo xam ne jëlewuma ko ci ab téere sëriñ maxtaar Mbàkke moom Maam Mor Jaara borom Saam magi mag sëriñ maxtaar doomi Maam Mor Jaara la dégg nañ mu wax ci làmmiñam ne képp kuy sangooti garabu cat maanaam lu mel ne fatiha bu jaxasoog wa in yakaadoog wala ay basmalaak wala ay yakaat maanaam garabu cat nee na nang ci def
jaaroob xaalis. jaaroob xaalis mooy comme nii bague en argent comme yow miy seetaan ci télé bi yow mi ci internet bi comme bague comme nii jaaro xaalis nee na nga ko ci def nee na dina tax mu barkeel ndax xam ngeen ne jaaro xaalis yaakaar naa roon na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko takk digalit ku ko mën a takk nga takk ci benn ci góor te jaaro xaalis it bokk na ci ay njëriñam maanaam moom kese nga takk ko donte sanguwoo ci defoo ci dara day dindi cat waaye nag jaaro boo xam ne xaalis la de xaalis la ba pare di xaalis kese nag bu mu rax dara bu mu am or bu mu am dara nay xaalis kese comme nii jaaro bi xam ngeen ne xaalis kese la ak per bi mu àndal peru xaqiiqa bi waaw. xëy na nag yeneen détails yi ca topp yooyu yeggaguma ci mooy nit ki ku nekk jaaro bi mu war a takk ku nekk lan mooy couleur am kii per bu bula la war a takk kii per bu verte kii per bu ñuul kii per bu xonq kii per bu nangam ak nangam ku nekk per bi nga war a takk loolu buñ ci yeggee incha allah danañ ko waxtaanee dama doon rek entre parenthèse ci sangat bi ci sëñ Mahmoud sëñ Maxtaar Mbàkke moom Maamoor Jaara nee na kuy sang cangaayul cat boo ci mënee def jaarub xaalis mooy di gën boo noppee jaara bi nga takk ko wala bu dee keneen na ko moom it nga delloo ko rek ndax def ga rek moo am solo takk gi nag loolu beneen étape la waaw bàyyi leen ci xel waaw. léegi nag kon boo ko bindee ba pare nga sangoo ko ñetti fan maa ci dolli ne boo ci mënee dolli jaarub xaalis fii laa ko jële wax leen fi ma ko jële boo ko sangoo ñetti fan insha allahu taala dina la musal ci làmmiñ ak lépp luy lori làmmiñ waaye dina la musal ci bëtit ak lépp luy lori bët bu ci yàlla àndee kon loolu it ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax am na solo.